xew-xew yi nga xam ne xew na ginnaaw sëriñ bi bi fi way juróom bàyyi ko ci bind yi jàll gisoon nañ yenn ci dëkk yi nga xam ne taxawal na ko mu ne Daaru Salaam ñëwee Touba ba la fa xew fa ba mu waxoon ne nag dafaa jóge kon jëm Jolof kon tey foofu lañu war a tàmbalee mooy jóge gi mu jóge Touba jëm Jolof lan moo ko waral ak lan moo ci xew dëgg-dëgg. sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana day wax ci làmmiñu sëriñ Mbàkke Buso mu ne sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne suñu sëriñ la di nijaay ci sëriñ di doomi bàjjan ci sëriñ bi moo ma nettali ne ma li waral sëriñ bi jóge Touba jëm Jolof nee na mooy bi mu ñëwee Touba rek comme ni nga ko baaxee woon xamee moom fu mu nekk rek mbooloo mu day bari lool di ñëw di ko fekk ngir rek xëy na leeru suñu borom bi nekk ci moom. nee nag ba nit ñi baree Touba yenn ci magi taalibe yi commencé ñëw denc ay soxna maanaam samp ay kër kon mbooloo mi di gën a yokk waaye mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci peggi Touba mooy li wër Touba yëpp it bi ñu yëgee ne sëñ baa ngi fi rek moom it ñu bàbbeeku rek wut si ko te ku ne xam ne sëñ bi li taxoon mu wut Touba rek ginnaaw jaamu yàlla gi xëy na mooy yar bi tarbiya nit ñi ak jàngal leen. sëñ Mbàkke Buso nee na bi loolu baree nag nit ñi commencé nag di jaxasoo ak donga yi ak ñi liggéey ak ñi tarbiyawu te sëñ bi programme am doon toon noonu ndax daa bëggoon ñuy beru bañ jaxasoo ak nit ñi nee nag sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ bi da koo woo daal diisoo ak moom ci loolu ne ko kat damaa gis ne fi mu toll moom damaa nekk ci bëgg a xëy na xool beneen barab boo xam ne bu ma fa demee mbooloo mi danañ mën a gën a nosu wala boog gën a organisé wu tegu ci programme boo xam ne duñ jaxasoo ak nit ñi ndax sëñ Mbàkke Buso nee na sëriñ bi bëggutoon sax ñiy tarbiyewu nga xam ne ci liggéey la ñu nekk di jaxasoo sax ak dong yi jàng car kon rawatina nag di jaxasoo ak waa dëkk bi kon am loolu am solo la ci yar mooy nit ki nga yar environnement bi mu nekk rek da ciy joué ndax bu fekkee xëy na yaa ngi koy yar te bu génnee gis ñeneen ñoo xam ne bokkut ak ñoom jikko mën nañu koy wàll ay jikko yeneen loolu day sabab xëy na yar ba yeex dugg wala nga cay sonnaat kon bi loolu amee nee na mu daal di dogu nag ci xool beneen barab nag léegi ak it nee na ci jamono yooyu it nee na sëñ Mbàkke Buso nee na sëriñ baa ngi sopp lool bëgg a dem siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono yooyu dem aji kon ñaari bëgg-bëgg yooyu daanaka xëy na nee na mooy li sabab sëñ bi jóge Touba dem sanc Jolof bu dee li nga xam ne mooy aj màkk gi sëñ Mbàkke Buso nee na sëriñ bi doon na ko leeral ñenn ci ñi ko jege di leen wax ne kat jamono ji tamit damaa nekk ci wàccaay ngir bëgg aji màkka mu ne am na sax benn naaru gànnaar boo xam ne moom moo ko wax ne ko sëriñ bi de benn jamono ci at moomu wax na ma ne ma ndax bëgg ngaa dem Màkka ak Madina siyaare Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na naar bi ne ko waaw ajal wallahi suma ajal kay loolu koy bëgg naa ko loolu kay waaye de ku ma ci dimbali dalaa amut mooy amul ma yóbbu nee na sëñ bi ne ko kon da ngay dellu Mauritanie ci say mbokk nga waajal sa waa kër bu ñu demee ba at mi di waaj jeex nag nga ñëw incha allah bu ko defee ñu ànd daal dem naar ba nee na mi ngi tudd Mouhamad al Abahami yu la tudd nee na ba mu demee ba wàcc fa mu ca wàccaayo noonu rek ñu ne te dégg ñu ne xew-xew am na mooy jàpp sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi nee na bi loolu amee nag moo xam ne kon xëy na yoonam day fomb nee na mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xëy na borom téere bi da cee doxale ab diggante di tontu xëy na ku la laaj na la lan moo tax Sëriñ Tuubaa ajiwut lan ngay tontu te aj màkk bokk ci ponk yi gën a mag ne li ngay tontu rek mooy amoon na yéene ji lool bëggoon na ko doon ko waajal sax nag nga xam ne at mi nga xam ne ci lañ ko jàppee at moomu ci la naroon a dem nee na lii wane ne bëggoon na ko lool nee na mooy bay di muy wax ci xasidaam yi lu mel ne boo demee raaya da nga fay fekk wa huwa alladi aqa jismi an ziyaratihi lakin lisaaniya lahu kal qalbi zawaaru sëñ bi muy wax ne man de sama yaram bi dañ ko gàllankoor ba mënumaa dem waaye sama xol ak sama laamiñu moom ma ngay siyaare saa su nekk tarum naa ma nga fi wax arju bi rahmatihil muhdaati sayidina zawri madinatahu daara rayaxini daarul matama yazurha zairun li hudan yasaat hiya daarul xaqi wa diini nee na maa ngi yaakaar suñu borom nag ci yërmandeem ji mu dimbali ma nag ba ma dem siyaar ji dëkkam boobee ndax dëkk la boo xam ne daal ku ko siyaare rek daal di texe ak fa muy wax ci fathul fatah yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan an riya masuna yàlla dimbali ma nag kon wërsëgale ma nag ma dem siyaare ji kaaba ga waaye siyaare madina dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam warzuqni al yawma bihi sakina walturni al kaabata wal madina yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma ak daluk xol waaye dimbali ma it ba wan ma kaaba ga ak dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak fa mu waxee ba tey ne yaa laytani
xadd surtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yusila awadi fa mu waxee naan aka neexoon daal ma mën koo dem siyaare ji nag ci sama yaram bi comme ni nga xamee ne sama xol bi moom ak sama xalaat yeeg lépp rek saa su ne mu ngi koy siyaare kon suñu Mouhamadou Lamine Diouf Dagana nee na daal du ne moom xëy na pas-pasu boppam wala bëgg-bëggu boppam wala coobare boppam moo tee mu siyaare ji ko waaye gàllankoor la bu daal ci moom rek ak natt bu ko suñu borom teg ci loolu ndax góor yàlla yi ñaare suñu borom da leen natt ci li ñu gën a bëgg rek ci li ñu gën a bëgg ñaare suñu borom da leen ciy nattu comme boo ko tàmbalee ci yonent bi rek màkk mooy dëkk bi mu gënoon a bëgg suñu borom nattu ko mu génn fa daanaka ñëwatu fa lu dul benn yoon suñu Bàmba it gis nga Touba moom la gënoon a bëgg suñu borom natt na ko ci siyaare ji yonent bi la gënoon a bëgg suñu borom natt na ko ci xëy na mënu faa dem demuk yaram kon mu ne sëñ Mbàkke sëñ Mouhamadou Lamine Diouf Dagana mu ne kon maa ngi dellu si waat nag ci li ma doon wax ci ginnaaw mooy sabab bi waral mu génn Jolof ba tey mu ne ba tey sëñ Mbàkke Bousso nee na ma daal bi nga xam ne nag xew-xew yooyu am na mooy nit ñaa ngi ñëw nag di bàbbeeku fu ne di ko fekk si Touba jaxasoo gi di am léegi taruk cofee gi tamit ci siyaare gi bi sasram gaar ko nee na ki leen ne kon nag xaaral nag ñu waaj dem bu ko defee ni mu ko programmé woon mooy dane ko ñi nga xam ne ñoo toll ci njàngum alxuraan damay ànd ak sëñ Ndaama Abdourahmane Lo bu ko defee moom laay àndal ak gone yi nga xam ne ñoo war a jàng ñu ànd ak moom Jolof bu dee ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng xam-xam nag maam Thierno laa leen di booleel moom it nga xam ne dañuy ànd ak man Jolof mu ne nag bu fekkee njaboot gu sew gi mooy ñi nga xam ne ay tuutànk lañ xëy na maa ngi tuub ci sew gi waaye njaboot gi nga xam ne ay tuutànk lañ ci jamono yooya ñu njabootu boppam ak ñenn ci njabootu taalibe yu mag yi mu ne ñooñu moom dañuy des fii ci Touba yaag sëñ Mbàkke Bousso yow nga des ak ñoom tamit nga xam ne sëñ Mbàkke Bousso ne ko yow yaa fiy toog doon magum dëkk bi nga xam ne képp kuy ñëw nee na di indi addiya wala muy siyaare si wala lu mën a doon yow la fiy fekk daal bu ñëwee nga xool ba gis ne kii ku war a jàll si Jolof la ci fan nga yabal ko mu ñëw bu fekkee da ngaa jàpp ne nag xëy na jërut muy asi ci man nga téye ko ne ko waaye lu mu ci mën am rek nañ ciy déggoo man ak yow waaye nañ ciy déggoo ak ñooñu tamit ba nga xam ne xëy na duñu am ñagas su xol kon li tamit sëñ bi ku am stratégie la mooy bëggut luy naqari kenn ndax xam nga murid boo xam ne daa dégg sëñ beeg dara jaam tax mu bàbbeeg fa mu jógee ñëw ne day tërbiyewu si wala day siyaare si xam ko boo ko téye gisu sëñ bi rek mën naa mer waaye nag mën ngaa waxtaan ak moom xool ba xam ndax war naa mën a kii nga xam ne bu fekkee téye gi la wala dem gi daal lu ci nekk rek nee na dañ koy def ci ak lutfa mooy ak ñeewante ak waxtaan goo xam ne day dox seen diggante ba nga xam ne du am frustration loolu tamit lu am solo la mu ne nag sëñ Mbàkke Bousso mooy nettali ba tey moo koy nettali si Mouhamadou Lamine Dagana ne ko nag bi nga xamee nag noonu am na décision boobu la jël léegi nag mu commencé nag di waaj nag waaye nee na da koy nëbb nga xam ne nee na wax ko ñu dul rek ñu ko gën a jege rek la koy leeral ci biir nëbb googu it sëñ Mbàkke Bousso nee na ñu ngi ko doon nëbb ba tey seen way juróom moom sëñ Mbàkke Bousso muy ni yaay sëriñ bi di sëñ Bousso bi nga xam ne moo ko maam soxna maam Jaara ñoo bokk lépp li tax mu ne ko nëbb it mooy moom da koo yërëmoon loolu da amoon ak ñëwante ci moom te xam na ne bu ko teelee wax faaw dana ko gàllankoor ba du dem ndax sëñ Bousso bi dafa nekkoon Jolof xam nga xam àll ba na mu mel xam buur ya fa nekk nañ xawee saay-saay te soxor xamit doomi soxna ya fa nekk nañ xawee fiir ci ñoom nen loolu moo tax waaye nag nee na bisim bi demee ba dogu nag ba nga xam ne fii moom day dem mënuta toog faaw mu dem kon mënutu kaa nëbbu nag nee na faaw mu leeral ko waaye ba mu ko leeralee sëñ Bousso bi it nee na mbir moom mu xaw a diis loolu ci sëñ Bousso bi nag nee na mu leeral ko nag la fa xew ne ko ñeekat bu dee buur ya soxor nañ de duñ la toreel dara wax dëgg yàlla bu dee doomi soxna it ñoom dañoo fiir li nga xam ne waa Bawol gii ñoom la koy muñal ku si ñëw ñoom duñ la ko muñal kon ay coono rek nga fay fekk kon daal cee ngaa toog rek di ko tere waaye terewu ko tere goo xam ne tere force la neen da koo tere rek bi mu laa tafatin maam ci ak ñëwant leeral ko it gàllankoor yam fa mën a fekk xëy na waaye sëñ Mbàkke Bousso nee na xam nga daa bokk ci magi sufiyanke yi ñoom mooy gaa yu baax te loolu ñu ko doone ci yonent bi mooy saa yu ñu dogoo ci mbir ba nopp rek moom duñ ci dellu ginnaaw wa shaawirhum fil amri waaye nag fa iza azamta fa tawakkal ala Allah loolu yàlla wax yonent bi ne ko mbir mi bala nga ci jël benn décision na nga diisoog ñi nga war a diisool mooy li sëñ bi def wala sëñ Mbàkke Bousso ñi ko jege xëy na waxtaan ci ak ñoom ne ko boo fa iza azamta nag saa yoo dogoo ci def mbir ma nag fa tawakkal ala Allah mooy def ko rek ak lu ci mën a xew yow wéerul ci yàlla rek te nga def ko mooy li sëñ bi def it nag kon ba mu dogoo ba nga xam ne mënta ñàkk dem day dem rek waaw day dem maa ngi ko doon wax ci bii jàll ne yonent bi sallam xare Uhud ne mooy benn xare bi mos a perte lëkk ko yóbbi woon mooy xëy na dogu woon na wala boog joxe woon na xalaatam njëkk maam diisoo naag nit ñi ne leen tee ngeen a toog ñu bañ a fekki waaye ñu bàyyi ñu ñun bu ñu ñëwee fekk ñu suñu dëkk bi mooy gën a yomb ñu défendre suñu bopp saxaaba yi ne ko ñun kay fi ne bari nañ mbooloo nag baal ñu dem rek attaqué ji mu changé xalaatam boobu toppi lañ seen xalaat bi ba sol mbubbam ba noppi bëgg a jóg am ñoom it ñu ñëwaat ne ko tey ñoo far toog def li nga njëkkoon wax rek mu ne leen dogu naa ba noppi kon mënu tumaat dellu ginnaaw loolu mooy lii rek kon sëñ bi day dem ak lu fa mën di fekk bu àggee it day dem
kon nee na ci loolu la waaje ndax ñoom nee na buñ xasee ba dogu ci mbir nee na ba dogu ca nee na dellu ci ginnaaw nee na day mel ne rek ak xeetu murtat ci ñoom mu ne kon ci loolu ci biir loolu ci atum shawwal atum korité mooy bu koor gi jeexee ci atum baysas mooy 1372 wala boog 1312 bu dee ci ati tubaab bi mooy tolloog 1895 nee na foofu la Sëriñ Tuubaa jógee Tuubaa nag daal di dem sanc Jolof li tax mu dem Jolof nee na mooy fi jege woon Bawal ci jamono jooju ci Tuubaa ak li ko wër dafa nekkoon dëkk yoo xam ne nee na ndox bëri wu fa woon foofa ndox am ko su néew it dëkki jàmbar la yoo xam ne xëy na nee na boo fa demee bëgg faa dëkk faaw ngay jéem a jàppanteek ñoom xëy na nga jotee ak ñoom ci dara boo ilaa ngay jéem a maslaa ak ñoom ci loo xam ne yow mën naa soppi si diine wala dara te nee na ñaar yooyu yëpp moom du woon aaday sëriñ bi mooy moom du maslaa kenn ci lu neexul yàlla du jotee kenn it nag moom waaw du jotee kenn ginnaaw du jotee kenn te du maslaa kenn ci loo xam ne neexul yàlla kon du fekkee fi jàmbur mu fay dem waaye day dem bu foo xam ne kenn nekku fa moo tax ba mu demee Jolof it du suufu jàmbur la dem ndax boo leen fàtte ko bind bi njëkk a jàng mooy sëñ Mouhamed Lam di dag ne Sëñ Tuubaa maamam yi ci wàllu ay waajuram yu góor Jolof lañ jógee moo tax ba muy dem it daa dem ba ci dëkku maamam Mbàkke Baari nga xam ne maam Mahram moo ko sancoon foofu la demaat kon daa dem ci dëkku ci jëfi boppam la dem rek kon tooñut kenn waaye nee na ba mu demee nag bis ba mu àggee ba commencé di sanc ak yooyu rek la commencé ñagas yi commencé nag ñoom fa fekk waxtaan ak ñoom rek ñu commencé nag di ko wax yoo xam ne xaw naa xoromu naan ko daal yéen daal fi mu toll nii lañ la doon waxal ca Bawol lépp ndekk nag gis nañ ko yéen ay nguur da ngeen bëgg a ñëw nguur ci suñ kaw nangu suñ donga yi nangu suñ nguur geeg yu mel noonu xëccoog ñun suñ suuf sii mu ne ko loolu nag duñ ko nangu ceddo yi ñuy wax loolu ne ko loolu moom duñ ko nangu mukk daal di giñ ci yàlla ne ko ñoo ngi lay waatal ci yàlla ne fii moom doo fi am jàmm mukk waaw te suñ suuf si duñ la fi yaatal nga xam ne lépp suñ mbusoo bi ni jaayam doon wax lépp loolu la fa gis rek mu ne li loolu nag moom lu jaadu la ndax saa yu yàlla bëggee tasaare ngëneel faw rek boroom ngëneel loo la mooy ku mel ne sëriñ bi suñu boroom da koy xiirtal ci ñoo xam ne ñu koy añaana lañ ñooñu lu ñu koy gën a soxal rek mbiram di gën a yaatu di gën a tasaaru di gën a siiw mu ne lii mooy yoon wi nga xam ne moom la suñu boroom baaxoo jaarale ay waliyoom muy demee ne sunnatullaahi la loo xam ne du sensé mukk wala teg di sunnatullaahi tabdilan mooy képp koo xam ne baax nga rek faaw suñu borom boole la ak ay noonu yoo xam ne ñoo lay jéem a sonal mu ne si Mbàkke Buso mooy nettali ba tey mu ne ñoom wali yi tamit ak gaa yu baax yi suñu borom da leen ni tajal lii mooy da leen ni feeñoo wala takkaayale ci ñaari leer am leer goo xam ne leeru jamaal lay doon jamaal gi mooy xëcc nit ñi nag ñu bàbbeeku di jëm si ñoom te duñ ko tay ndax leeru yàlla gi gis ci moom nga xam ne neen dañuy daw di daanu si kawam mel ne rek ay weñ yoo xam ne dañoo gis xëy na mango wala yu mel noonu wala gunóor yoo xam ne da ngaa taalu làmp rek ni ñu say dawee di ca daanu te duñ ko tay nee na ñoom nit ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ leer gi leen suñu borom di defal day waral ñi nga xam ne suñu borom namm na ci ñoom ak njub ak gëm yàlla ak texe dañuy wommat rek di dem te duñ ko tay loolu moo tax sëñ bi fu mu dem rek nit ñi fekk ko fa ndax yàlla dañuy gis ci moom bu defee nga xam ne duñ mën a téye seen bopp dañuy dem rek di ko topp ngir jëm yàlla ja waaye noonu mu amee leeru jamaal tamit nee na noonu la leen tànkaayal tamit ak leeru jalaal nee na jalaal jooju nag mooy tax ñi nga xam ne moom dañoo nam ma texee di suñu borom da leen xiirtal ñu koy jéem a soxore wala di ko jéem a fexeel nee na sax yenn saa yi sax suñu borom dana bàyyi ñu mel ne noonu yooyu dañ ko mënal dara ci zahir dangay gis misaal yonente yoo xam dañ leen rey mooy seen noonu dañ leen sax jéem a rey wala Zakaria wala ñoo xam dañ leen soxore da leen def yu métti métti nee na loolu du dara suñu borom mooy seetaan rek ndax daal na mucc ñoom ak texe moo tax mu xiirtal leen ñuy dëngoo waaju baax loolu la leen di jural nag mooy bu ëllëgee inna minal mujrimina muntaqimuuna suñu borom daal na ma fayonte ak ñoom nar leen duma rek mu ne kon yàlla nañu yàlla defal jàmm ak tawfiix ba nga xam ne ñun dañuy bokk ci ñi nga xam ne daal dañuy gis leeru jamaal jooju rek nga xam ne dañ koy topp rek ngir texe waaye buñ bokk mukk ci ñi koy dëngoo sëñ Mbàkke Buso muy wax ba tey mu ne lii daal nag mooy mbirum sëriñ bi ak ay saxaabaam mooy ay àndandoo yu mu àndaloon ci nag bisam yu njëkk ci Jolof nag bisam yu njëkk ci Jolof kon sëñ bi dem na léegi yóbbaale ñenn ci taalibe yi ñi nga xam dañoo war a tërbiyewu ak ñi nga xam dañoo toll ci jàng ñi tërbiyewu moom mooy tërbiyaal boppam bu dee ñu toll ci jàng alxuraan sëñ Ndam Abdourahmane la leen di booleel bu dee ñu toll ci jàng xam-xam maam Thierno la leen di booleel kon noonu la nekkee Jolof waaye nee na ab diir bu gàtt sëñ Mbàkke Buso nee na ñu nekkoon Touba ak li ko wër bi ñu yëgee ne sëñ baa nga Jolof it mënatuñoo téye seen bopp ñoom it ku nekk di waaj di dem rek nga xam ne nee na léegi sëñ Mbàkke Buso nee na Touba daal léegi ki ngay gis mooy ki nga xam ne daa amul pexe ngir mën a génn ndax nee na xëy na yor na fi njaboot gu sew ba mënut dem bàyyi leen bi wala moom mi ngi ci pexeem dem nga xam daal koo gis daal soit moom mi ngi waaj ngir dem wala moom daa am gàllankoor bu rëy rëy bu ko téye ba tax mu dem
léegi nag mu ne Touba mel ne lu xaw a gent nag ñëpp fekkaat ko Jolof rek bi loolu amee it ne na doomi soxna yi fa nekk ak buur yi nekk Jolof ñoom it gën a fiir nag ndax li ñu doon ragal ñoom li ñu doon bañ mi ngi ñëw mooy mbooloo la ñuy bañ sëñ bi ëpp leen ko te mbooloo baa ngi ñëw waaw ndax ñoom seenu mbooloom àdduna la te sëñ bi nag maam tàggatug yàlla la am ndax nit ñi yàlla la ñuy gis ci moom neen bi loolu amee nag soxore gi gën a metti noonoo yéen koy def it gën a metti mu ne ci loolu tamit mi ngi am benn fàttali bi muy def foofu ci loolu mu ne dalay fàttali nag ñoom nañ meloon démb mooy nee na ay jaaykat yi doole lañu woon yoo xam ne nee na ceddo yi dañ daan def lépp di songu jullit ñi ak koo xam ne baa doole la xëy na ci nangu seen alal donte sax dañ leen di rey nee na loolu moom seen mbaax la boo xam ne dañ ko daan doon ba ci seen i maam nga xam ne lu yàgg la ci ñoom waaw si Moussa nee na baax na kon ñu taxawal foofu incha allah ba bii di ñëw wasalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu أنستني بك مع الكتاب وعبدك النور بلا عتاب